jaay sama gars yi ba jaxate laa seetaan léegi muy jéem a wax pour jéem a seetal doomu Ahmed Khalifa Niass bi xam ne dafa mbëkk benn gayen mu faatu ñu koy jéem a làq papa ji mi ngi wër si presse bi fu ne di wax parce que mooy loolu pour ñu jéem a nëppal affaire parce que waa ji moom dafa mel ni man rek doomu baadoolo la ba baykat la tracteur am la yoroon léegi ba jaxate man fen yi muy fen moom mu metti nee na waa ji booy bi da ko mbëkk tracteur bi moo wàcc dem mbëkk garab looloo rey waa ji Sénégal may laajte man foo leen gisee tracteur buy daw vitesse tracteur foo ko mënti fekk day ram muy si tali muy si fépp ak chantier tracteur day ram donc boobu ban vitesse la waroon dawee ba war a ñëw mbëkk oto ba oto boobu war a mën a wàcc tali bi fekk garab mbëkk mu dee c'est à quelle vitesse muy duur wane télé te oto bi nag oto boobu mboxoñoo tu vois xam ndax boobu xam nañ booy ni demee doomu booy fils à papa ñu baal ma nag dañuy mandi ñëw defe lu leen neex daw ay vitesse def seen toxi duna seen papa jëma nëppal man li ma métti mooy ba jaxate mi nga xamante ji dañ koy fay pour muy fen di def les sales boulot Sonko Adji Sarr nu ne nga fenee ay vidéo di duur